waaw maa ngi masaw mboolem ko sant Njaay rek di la masaw di la jéggulu di la baal ak di la baalu te xam ne yabeel moom am na ba pare yabeel am na ba pare depuis sunuy maam ba léegi benn njóobeen mus ñoo yab waaw benn njóobeen mus ñoo yab waaye nag bokk ci ñag bi ba pare ruur ñag bi mooy juróomi njaayeen yi ku yebum njaayeen ci Sénégal rek juróomi njaayeen yi la juróom yi dañuy wax seen Rojigin ba pare mel na ñu ko waxut te bu subaa bu ñuy waxaat mel ni mos ñoo waxu Rojigin da ngeen ami nawle ci réew mi ami yéen a ëpp lay doomu bàyyi ci réew mi dee leen tàggoo bala ngeen a wax yéen comme que ay rëkk joxoñ ngeen mboolem njóobeen yi ci Sénégal yëpp a ngi cëpp-cëppi seen victoire bii teen waxi dof yi njóobeen yee ko war di wax waaye gisoo benn njóobeen bu ko wax man xamul tax lu mun leen tëj seen gimiñ yi rek man li ma doon mun leen ma koy yàqal de man succès bi ma am ci réew mi njaayeen yi succès bi am ci réew mi cër bi leen waa réew mi jox juróomi njaayeen yi mënuñu ko yàq bu leen nu fontoo ngir yàlla da ngeen a bokk ci xeer bu baax askan bu baax cant bu baax sant noobal wi ci réew mi yéen a ko moom waaw njaay jaata njaay gaynde njaay Sénégal njaay nit njaay dëggantaan njaay Abdou Jàmbaar njaay loolu lépp yéen a ko moom ndakaaru njaay Abdou Jàmbaar sax am ngeen sax malaaka mu sant njaay waaye yéen ñett juróom ñii du ngeen ko yàq ay jaay Darago yow foo gise Darago kii naan dibi maanaam dibi ñëw foo loolu fu mu am kii naan ay missile bam ñu diggee missile ba léegi ab gaz rek la masal sax tàkkut ba ñu diggee missile ba tey ab gaz rek la masal tàkkut ba nga xamee ne yoroo benn missile yow ab berket sax yoroo ko loo ñu dig kii missile kii moom ñëw naan loxo bu diis ak tànk bu diis ci avion mën ngaa attaay ngay fuurale tànk xoole kii ñëw moom àddina bépp di soble Sénégal gépp di soble mu ne soble manqué na man xuma fu ngeen di xalaata rek ak gis nga li ñuy waaj a def nag ñun njaayeen yëpp buñ ko defee dina metti ci yéen ñi ngi waaj a woote réunion générale rajje leen ci sant yi rajje leen ci sant yi dootu leen sant njaay waaw kooku danaa jël samay masir rajje leen dootu leen sant njaay parce que ñun ay noobul lañ ci réew mi ku yor say Darago nga jëm ak moom ca àll ba ku yor say missile nga jëm ak moom ca àll ba ku gis avion bu loxo bay diis ak tànk bay diis nga dem ca yéeg ca dem sa yoon te banu waaye lii kenn xam ko dama ci sa vidéo bi ma def démb ci commentaire yi njóobeen yaa ngi fay cëpp mel na sa waay xoolal nit ma yéege rek fan yii rek man njóobeen damaa mas a yeb waaye baax na on verra ça ban réunion ba pare bu ngeen deltuwut ginnaaw ci melokaan wii ngeen nekk dañ leen di rajje ngeen wuti ay sant